Touba noonu la meloon benn loxob Cheikh Fall ko gor kuy takk tubay dimbaliwu ko dama des bu murit kuy takk tubay dimbaliwul Cheikh Ibra muy gor Touba ba bu nee fépp muy deret bu nee xaax muy deret ci Sëriñ Touba ne ko Cheikh Ibra deret di bari na mu ne ko da ngaa jaay Rasulullah sa deret te gënoo maa gore jaay naa la sama deret Sëriñ Tuubaa daana wax ne Ibra Fall la ko dara ci karo yu boppam bi ba weewu tànkam lu ko ciy metti liggéeyal ma rek ko waral waaye nag waxoon na sëñ Mor Talla Fall nee ko neel sa baay danaa ko fa fay jafee waaw yaa na waaw koy Sëriñ Touba dëbb am ngeer ak rat tuuti xorom jox ko mu sarax ni kooko ndax dara ji maa taxaw ku yegg foofu ci liggéey amul muy benn nekk na ci biir forêt bi di gor ba sëñ mënu bàyyi si mënu xaban di ko wër bu fekk ko ci forêt bi bi mu ko fekkee ci forêt bi seen ko muy gor sëñ mënu ma yor tuuti cere muraake ak ndox daal ni asalaamaaleykum Cheikh Ibra fayu ko sëñ mënu ma jàng alxuraan ca kaw maam Cheikh fayu ko di gor rek sëñ mënu ma tudd yàlla ca kaw maam Cheikh fayu ko di gor rek sëñ mënu ma jàng xasida maam Cheikh fayu ko sëñ mënu ma daan ne sëñ Bamba rek kay waaja maam Cheikh ni wuru semeñ wi ne ku tudd sama sang bi xanaa garab yee ko tudd sëñ mënu ma ne ko du garab yi de Fall mana mu ne ko kan mu ne ko mën a Ahmadu Ndumbe mu ne ko looy dox mu ne ko Fall yor tuuti muraake tuuti ndox di la wër rek Fall ci àll bi bëgg nga mus nga naan tuuti ndox te lekk xam naa ne sonn nga Cheikh Fall ñu koy hee Ahmadu Ndumbe noonu daan waxee ndeysaan Ahmadu Ndumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko kuy liggéey sëñ Bamba doo xiif doo mar Ahmadu Ndumbe mu ne Mbàkke mu ne ko maa ngi màndee ci leeri yàlla yi di regg ci leer yàlla yi doom sëñ Ndumbe nag la ko jooyloo mooy bi ko maam Cheikh waxee loolu nee na mu dawtal bëtam xool tànki Cheikh Ibra yi tànk yi new yi ba xëjul ci dàll benn tànk bi taab ma nga ca woon taab ga bënn ba dëtti wànjar ji ana dara ji di sotti ko sëñ Ndumbe jooy ndax yërëm Cheikh Ibra wiñee ko dem ci Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke Cheikh Fall mee de sonn na te gëmut ku dul yow nuyoo naa ko nu ne fayu ma waaye ba mu tuddee saw tudd dafa sànni seen mi ne xanaa sama sang bi xanaa garab yee ko tudd waaye la ma jooloo de Mbàkke mooy tànk yi métti na de neewi na ba xëyul ci ay dàll te benn tànk ba deret jaa ngi génn dëtt yi Sëriñ Tuubaa ne ko amul ngi dama woon ma Cheikh Ibra sëñ mënu be ne li ma yéem mooy ba ma duggaatee tool bi di woo Cheikh Ibra ci àll bi ci forêt bi ma ko ne Cheikh Ibra kay wuy sëñ Bamba dañu wuru semeñ wi ne hé Amadou